bismillahi rahmaani rahim wa bihi nastainu wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi tedd yi ñu ngi leen nuyu nuyoo ya gën a tedd fii ci Touba Daarul Minnan ci siège académie minal baax xadim li ulumil islamiya di sant bu baax sunu borom subhanahu wa taala ci may gi mu ñu may ñu fekke wàccaayu koor gi di ñaan sunu boroom ñu dugg ci jàmm ak salaam ci kilifteefu sëriñ Cheikh Mouhamadul Muntaqa Mbacké hafidahullah wa raahu ak ci taxawaayu sëriñ Mouhamadou Abdoulahi Mbacké al imam ak ci njiital sëriñ Cheikh Khadim Mbacké ak ci feggoom ak sëriñ Muntaxa Mamor Mbacké Pakala ak mboolem mbokki membre yi académie minal baax xadim li ulumil islamiya ñu toog fii ci ndigalul kilifa yi ngir gaaral leen wàccaayu koor gi bi maanaa niñ ko baaxoo woon di defee at mu jot ginnaaw jullik ajjuma gu nekk nu daan fas ay jotaay yoo xam ne dañ ko daan ànd ak mbokki jullit yi di ci jàngat lépp lu yitteel askan wi ci seen mbiri diine ak seen mbiri àdduna li ci ëppit ñu ko daan jaarale ci njàngaleem Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba ren jii nag sunu boroom dogal jamono am num tëdde ba mbir yu bari soppiku ngir tawat ji nga xam ne mi ngi lëmbe àdduna bi ba tax na réew yu bari jël ay dogal ci dakkal lépp lu jëm ci mbooloo yuy daje ngir dogal yooyu nag ak sàmm kaaraangeeg nit ñi ci la ñu jote ci ndigalul kilifa yi ñu ni waxtaan yi mënta ñàkk ndax ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana segam ndigalul suñ boroom la te saa su nekk danoo war di jàppale mbindeef yi di jàppale jullit ñi seen wàllu diine ak seen dundinu àdduna kon woote googu jëmali suñ boroom doonul ni rekk benn façon lañ koy defee waaye anam gu ñu mën a jàllalee lu leen di jariñ rek ñu jàllale ko ci anam yooya loolu moo waral ñu ne jotaay yooyu kon mbooloo yi ñàkk a daje bu mu tax jotaay yi du am waaye lañu daan wax mu jëm ci ñoom nañ ko jéem a def ba ñu mën caa jot ci njumtukaayu xarale yi nga xam ni suñ boroom dogal na fu waay mën a nekk mu fekk la fa kon loolu moo waral ñu ànd ci ak ay boroomi xam-xam yu mag tànn nit ay tomb yu am solo ngir gaaral leen ko nar ko dundale weeru koor wi kon ci atum ren ji incha allahu rabbi ci ajjuma ju njëkk ji danañu waxtaane li ñuy wax al maasi wa athaaruha al mubixatu fi dunya wal axira ki koy def sëriñ Mbàkke Abdourahman di boroom xam-xam bu ràññiku di gëstukat bu ñu xam te mooy yi ak jeexitalam ci mën a alkande mën a alak mbindeef yi wala nit ñi ci seen wàllu àdduna ak seen wàllu alaaxira kon loolu moom la ca nara waxtaane bu ñu demee ci àjjuma ju ñaareel ja bu soobee sunu borom danañ ci tànnaat benn tomb boo xam ne ñu ngi tudde fiqhul ibtilaayi fil islam wa namadijun min mawaqifi alqiyaada al muridiya mu nekk tomb boo xam ne bu am solo la muy naka lañ mën a déggee li nga xam ne moom mooy balaa bi sunu borom di wàcce saa bu ko soobee naka lañ ko mën a jàngate ci lislaam am caw déggin waaye ñu indi ci ay modèle ci taxawaayu yooni murid ci xeeti balaa yooyu di faral di wàcc naka la ci murid gi baaxoo taxawee loolu danañ ca ànd ak sëriñ Abo Kebe di gëstukat bu ñu ràññee di bindkat am na it tomb boo xam ne ñu nga ko tànn mu nekk al madarisul quraniya mushkilatuha wa xululuha bi maanaa tomb boo xam ne dañ koo jëmale ci jàngat daaray alquran yi seeni jafe-jafe ak seeni maanaam yan saafara moom lañ mën a indi ci jafe-jafe yooyu daara yi alquran yi di jànkoonteel loolu nag danañ ci ànd ak ku ñuy wax sëriñ Fallu Buso Xasan
di ab gëstukat di jàngalekat di directeur institut Al Azhar bi ñuy wax sëriñ Mbacke Bousso sëriñ Fallou Bousso moom la ñuy àndal ci tomb bu am solo boobu. amaat beneen tomb buñ ca tegaat buñ ca toftalaat ñeenteelu waxtaan wa moom it ñu tudde ko al waqfu ahamiyatuhu wa dawruhu fi tamwilil mashru'at te waqfu buñ ko waxee mooy alal ji ab jullit di génne ci moomeelam def ko ci yoonu yàlla génn cay loxoom ñeneen di ko jariñoo njariñ li mu am ak rôle bi mu mën a jouer ci financer ay projet yoo xamante ni bii ni manees na caa wéy di yëngu loolu kin cay àndal muy xalaatkat bu ñuy wax di borom xam-xam ñu wax Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud moom la ñuy àndal ci tobbum ñeenteel boobu. kon loolu mooy waxtaan yi ñu tànn ci dajeb kilifa yi ci dajeb gëstukat yi yii la ñu tànn ba gis ni jamono laaj na ñu waxtaane ko danañ ci ànd ak yéen nag ci nañ ko daan jaarale ci njumtukaay yi ñu koy jaarale rawatina lu demee ni chaîne YouTube bi ñuy wax académie ak lu demee ni Istikhama ak mboolem chaîne yi nga xam ni danañ koy jàllale ak rajo yeeg télévision yi kon ñu fas yéene ànd ak yéen ci jotaay yu am solo yooyu. niki noonu it Serigne Cheikh di sant mbooloom yëpp di sant ñi nga xam ni danañ ànd ci liggéey bi moo xam ñu nekk fu jige wala fu sori te daan ànd ak mbooloo mi di dundal bis yu tedd yii rawatina daaira yi nga xam ni daanan feggoog moom waaye kenn du fàtte it ñi nga xam ni dañoo nekk bitim réew moo xam Italie France Espagne Amérique ak fu ñu mën di nekk ci réew Europe yi Serigne Cheikh mi ngi leen di sant di leen jaajëfal bu baax a baax waaye mi ngi leen di yóbbante ay ñaan akuk dalal xel ci ngeen dalal seeni xel fépp ngeen mën nekk te xam ni lii natt bu son borom wàcce la ni ko kilifa gu mag gi Cheikh Mouhamadul Mountakha waxe rek loola moo cay kàddoom kon nu àndu dunde ko noonu te xam ni balaa bu sun borom wàcce la ñu sant yàlla bu baax a baax waaye nag ñu jubluwaat rek te dellu ci suñu borom ndax moom i nattoom di ko wàcce te ci jaam ñi rek la koy wàcce kon daal mbokk yi lii la académie Minane waajaloon ci koor gi fas yéene koo ànd ak yéen di ñaanit ngeen topp chaîne bii di académie Minane ngir benn waxtaan bu mu leen ci raw kon lii moo doon ndigalul kilifa yi wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu